أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanal ngërmande ay saxaabaam, waaye ñaanal ngërmande xaatimul awliyaa yi cheikhina ahmad ibnu muhammad at-tijaani, waaye di ñaanal ngërmande mawlana cheikh al islam xaaji ibrahima ñas. ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon ci suñ beneen numéro ci suñ waxtaan, wala boog ci suñ fàttaliwante, ndax alquran moo ñu waxoon ne fa zakkir fa in nafaati zikra, fa zakkir in nafaati zikra. jël fàttali ndax fàttali dafay jëriñ. dégg nga, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaan kàddu yi yàlla na leen fekk ci jàmm. di continuer ak ba yéen ci suñu waxtaanu koor, di bëgg a waxtaanee tey nag cër yi nga xam ne yëpp dañ ko aaye ci koor, ak ni ko Baye waxee ci leetaram boobu ma leen waxoon ne moom la ñuy topp. leetaram boobu nga xam ne Baye mu ngi ko bindoon sa atam junne Baye mu ngi ko bindoon atam junne ak ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak benn ci gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 1391 la bindoon lettre boobu di ci wax ci koor. jamono yee passé yëpp ñu ngi ci nekkoon doon ci nat yi. tey ñu ci jëlaat beneen bunt ci biir lettre bi, mooy as-sawmu bil jawaarih, woor gi nga xam ne moom la cër yi tamit war a woor. gannaaw boo fegoo ci lekk ak naan, say cër tamit dafa jaadu ñu wóor. bàyyi di ñu ko jàngal nag, di ñu wax ne cër yi tamit dafa dagan ci ñoom nga wóoral leen comme ni ngay wóoralee jëmm ji yëpp. bàyyi mu ne wa kama yajibu as-sawmu bi tarkil akli wa surbi wa jamaati wa muqaddimatihi. bàyyi mu ne comme ni mu waree ci nit ki mu wóor ci bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ak yi nga xam ne dañ koy jiital ci sëy yëpp, ni mu waree ci nit ki nga xam ne dafa wóor. kazalika yajibu sawmu al-lisaani anil ghibati wal kadhibi wa sawmul bashari wal uzni wa yadayni wa rijlayni. bàyyi mi ne noonu la waree tamit nga woor ci làmmiñ, ci jëw, ci fen, woor ci bët, woor ci nopp, woor ci loxo, woor ci ay tànk. woor ci làmmiñ moom mooy sa làmmiñ wi doo ci tudd mukk tudd gu bon, moom mooy doo ci jëw, doo ci fen. nga woor ci bët, moom mooy sa bët bi nga fekk ko ba doo ci xool lu dul dagan. sa nopp yi doo ci déglu lu xaraam. sa loxo yi doo ci jël loo moomut. sa tànk yi doo ci dox demee fenn foo xam ne nekkul fu yàlla gërëm. yooyu dafa war sax bu nekkul koor, waxatuma la ak weeru koor nag. an kulli ma la yarda allahu taala, si lépp loo xam ne nag nekkul luy gërëm loo yàlla mu koy mi rek nga wooral si tànk yi. mooy nga wooral làmmiñ bi ba doo ci jëw mukk, doo ci fen. nga wooral bët yi ba doo ci xool lu bon. nga wooral nopp yi ba doo ci dégg lu bon. nga wooral tànk yi ba doo ci dox jëm fu bon. waaye fa nga say dox yëpp mooy fa nga xam ne da nga fay jëm rek dégg nga ngërmande yàlla. baay mi ne hadihi al a'da kulluha ni'matun min allahi tabaraka wa taala. mi ne ndax cër yi yëpp xiiwal la goo xam ne dañoo jóge ko ci yàlla. xiiwal la goo xam ne yàlla moom moo la ko may. xiiwal ak loxo, xiiwal ak làmmiñ, xiiwal ak bët, xiiwal ak nopp, xiiwal ak tànk, lii yëpp ay xiiwal la. balaa ngaa xam ne xiiwal ak làmmiñ a neex, wax jot sa làmmiñ fasu ba mënoo wax. balaa ngaa xam ne xiiwal ak bët a jot nga wanentu.
balaa ngaa xam ne xiwal nopp jot nga am dégg nopp yi dégg nopp yi métti ba mënoo dégg. balaa ngaa xam ne xiwal ak loxo neex nit ñi di nga gis ku ñàkk loxo. balaa nga xam ne xiwal tànk neex nga xëy rek waaxu dara méttiwul la ngay dox say soxla. loolu yëpp ay xiwal la yoo xam ne jaam bi da ko war di sant yàlla. sant yàlla nga koy sant yàlla nag moom mooy ne nga di ko soppandiku fi nga xam ne dafa neex yàlla. dégg nga mais bàyyi mu ne mais ndax xiwal googu noonu boo ko soppandikoo foo xam ne neexul yàlla yow yaa garal xiwal ga si ak dëñam mooy si ak jeexam. kon xiwal daal boo ko bëggee sant moom mooy da nga koy sant da nga koy soppandiku si fi nga xam ne fa la mooy fa neex yàlla. moo tax yàlla ne wax si alquran ne i'malu ala daawuda shukran waxul ne wax leen yéen waa ñuñ daawuda waaye daf ne jëf leen jëfu sant. jëfu sant moom mooy xiwal gu la yàlla may nga soppandikoo ko mooy nga jëfee ko si jëf joo xam ne jëf ju neex yàlla la. dégg nga moo tax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Aïchatu bés ne ko yaa Aïcha ahsini jawaar ni'amullahi taala tabaraka wa taala fa innaha qallama nafarat an qawmin wa aada ilayhim. mu ne ko Aïcha na nga rafetal ci sa dëkkaale yi moom mooy xiwal tànk mooy loxo mooy loolu ay dëkkandoo la. dégg nga mais ndax néew na bam toxoo ci nit ki pare dellu si waat si moom kon na ngay bëgg di sant si ñoom si loolu. baa bi ne fa hadihi al a'da la ta'rifu qimatuha illa inda fuqdaniha. yii nii di ay cër doo xam mukk seen njëriñ loolu da nga kaa ñàkk ku ko ñàkk daal dana xam ne lii am na am njëriñ la. mu ne fallazi an'ama alayka bi hadihi al a'da la taskuru alayha ila iza saraftaha fi mardatihim. mu ne yàlla mi nga xam ne nag moo la may dégg nga de cër yii doo ko mën a sant mukk lu dul da ngaa jël ca da nga kaa soppandiko si li nga xam ne moom moo ko neex comme ni nga ko waxee ci ginnaaw. xiwal gi daal xiwal ak loxo boo ko soppandikoo ci di joxe doo ko soppandikoo ci di jël alquran boo ko soppandikoo ci yu baax yooyu noonu yaa ngi koy sant. xiwal ak làmmiñ boo ko soppandikoo ci jàng ak wax lu baax yaa koy sant. xiwal ak tànk boo ko soppandikoo ci dox mbokk ak lijjanti lu baax yaa ngi koy sant. xiwal ak nopp boo ko soppandikoo ci déglu alquran ak déglu lu baax yaa ngi koy sant. xiwal ak bët boo koy soppandiku ci xool li nga xam ne lu yàlla gërëm la fekk sa bët ci li nga xam ne lu yàlla xaraamal la yaa ngi sant xiwal googu noonu. mu ne bàyyi mu ne nag bu fekkee ne yow aji woor ji da ngaa woor dégg nga fa isam tanaa al-shaa'imu an al-akli wa surbi wa atlaqa lisaanuhu fi a'raadi al-muslimina bi ghibati wal kasbi wa namimati fa laysa bi saa'imin. mais bu fekkee yow da ngaa woor si lekk ak si naan ba pare nag nga tàllal ta làmmeñ si gaaral ko jëme si gaarum bindeef yi dégg nga si jullit ñi bi ghibati si jëw wal kasbi di fen wa namimati ak rambaaj fa laysa bi saa'imin yow moom amuloo koor. mi ne yow moom bu boobaa amuloo koor. kon daal boo kooree da ngaa war a fekk sa làmmeñ si dégg nga de wax si mbindeef yi dégg nga de xam jëw la doon xam dégg nga de namim la mooy rambaaj la doon xam dégg nga de fen la doon loolu yëpp da nga koy fekk. bàyyi nettali na wala boog imaam Cheikh Tidiane Cissé nettali nañu mu ne bàyyi nee na ko wala boog bàyyi nee na wër na ci àdduna lu bëree bëri gisut fu gën a rafet diine comme Sénégal bu raxatoon ak jëw. mu ne ñaar ñoo gis ñu toog daal ñu ngi yónnee yàlla ay lettres yoo xam ne wala boog ñu ngi yónnee ay lettres yoo xam ne amul leen benn njëriñ. yow gis nga diwam moom la këram bu ko commencé ba léegi mënut a pare man de diw xamul lu muy liggéey fu mu koy def lu si sa yoon fu mu koy def lu si sa yoon dégg nga de bu ko toppatoo yow toppatoo sa mbir nu mun a baaxee rek dégg nga de dégg nga man de gis naa diw ak diw ñu ànd jaar na le xamul lu ñuy liggéey waaye ñii seen mbir leerul lu si sa yoon yow fexeel say mbir leer yow dégg nga diw de tukkee mi amul si dara diw de moom kii de bëggul diw lu sa yoon loo ci xam da ngaa nekk sa xolam ba xam ndax baax na baaxut dégg nga yooyu daal nit war na koo moytu te sa bopp doy la bu la sa bopp doyee ngay lijjanti dégg nga de sa mbir yi ndax baax na baaxut bu boobaa yow mucc nga si dégg nga de jëw mucc nga si fen mucc nga si rambaaj. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa man lam yadax qawlu zuuri wa amalu bihi fa laysa lillahi xaajatan fii an yaddaa taamuhu wa sharaabuhu. mais moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne képp koo xam ne bàyyiloo wax mbóosóor
ak di jëfee jëfu mbóosóor yàlla nekkulul yàlla si dara ci yow si nga bàyyi sa lekk bàyyi sa naan moom mooy ne bu fekkee da ngaa woor ta ba woo waxu mbóosóor ba woo jëf-jëfu mbóosóor mu ne sa lekk gi sa naan ngi xiif ak nen nga sa amee dégg nga bàyyi mu ne fal muhaafizu ala hadihi aljawaar mimma yasqutu llahu taala hiya sawmul qawaas bàyyi mu ne boo fekkee ne nag waa ji mu ngi sàmm wante ak cëram yooyu noonu ba du si merloo yàlla ba du si sànjuloo yàlla hiya loolu de moom sawmul xawaas mooy sawmul xaas yi dégg nga xaas yi daal seen koor moom mooy kon bàyyi mu ngi lay teqaleel koor mu ngi la koy bëgg a wax ne la koor yi koor dafa am ay dégg nga de martaba dafa am kooru xaas dafa am kooru xaam am kooru xaas am kooru xawaasul xawaas mu ngi la koy bëgg a teqaleel mu ne nag fekk sa làmmeñ fekk sa loxo fekk sa bët fekk sa nopp fekk say tànk fekk say pëy loolu yëpp nga sàmmante ak cëroo yëpp ba doo si def lu neexu yàlla mi ne loolu moom mooy koor nga xam ne ay xaas lañ dégg nga mu ne xawaasul muqarrabina inda allahi taala mooy koor si nga xam ne koor ak xaas mu ne amma siyaamul xawaasul xawaas ndaal koor ak nag xawaasul xawaas yi puusal mu ubbeeku daal xoosul xawaasul xawaas yi nag moom mooy ne fa huwa imsaaku an ru'yati maa si wallahi taala moom mooy ne nga fexe ba jàpp doo gis dara loo xam ne lu neexut yàlla la dégg nga de fexe ba jàpp doo gis dara ba doo gis dara lu dul yàlla fexe ba jàpp ba doo gis dara lu dul yàlla mais bu boobaa moom am nga xoosul xawaasul xawaas yi daal ñoom seen koor moom mooy ne lépp lu ñuy jëf wala lépp lu ñuy wax rek yàlla lañ say gis bu ci gis yàlla rek dog nañ seen koor ga mu ne fa saaimu min haulaai iza altafata ila gayri llahi maratan wahidan fasadat sawmuhu mu ne ñi nga xam ne dañuy kooree ci nii nag moom buñ gëstoo dara lu yàlla rek bu boobaa ñoom seen koor da ngeen dal dinay dog kon daal ñoom seen koor moom yàlla rek la ñuy xool bu ñu xoolee leen lu yàlla rek jàpp na ne seen koor dog na mu ne si loolu noonu nag la ibnu farid di waxee nan ibnu farid moo wax mu ne walaw qatartu lii fii siwaaka iradatan ala qaatiri sahwan xakamtu bi riddati mi ne bu fekkoon ne dama xelaat benn jamono si sama dafa toq sama xelaat daral tuuti si jamono rek loo xam ne dégg nga de si yàlla la lu dul yàlla dafa toq sama xelaat tuuti moo xam dama juum wala juuma mu ne waa damay àtte sama bopp wala boog da ngeen may àtte ne damaa murtat dégg nga mu ne damay àtte sama bopp ne damaa murtat yow bàyyi di wax ne yaqulu innahu bàyyi mu ne innahu nag moom ibnu farid dafa wax ne iza qatara bu xelaatee gayra allah lul yàlla bi baalihi si xelaw xukima dafay attewoo fi nafsihi si boppam bi annahu nako moom murtad la fi maqaamihi si maqaamam bàyyi mu ne fa riddatu da nga xam ne murtad nag maqaamaatun dafa am ay maqaama annal imaanu maqaamaati comme nu imaan mooy gëm yàlla amee ay maqaama ni nga xam ne murtaba dégg nga de murtad dafa am ay martaba dafa am ay maratib comme nu imaan tamit amee ay maratib dégg nga mu ne kon nag sawmul xawaas daal moom mooy ne xan ru'yati maa si wallahi taala moom mooy ne nga fexe yow ba doo gis dara lu yàlla kon niveau boobu moo gën a kawe niveau xam bi moom mooy ne nga fexe rek ba doo lekk ba doo naan kooku moom ñëpp a ko bokk ñëpp a tolloo leen soo xoola xawaas yi nag moom mooy ne nga fexe ba yow ba sa cër yëpp dégg nga de nga tënki leen ci biir yàlla dégg nga kooku mooy xoola xawaas yi xawaas yi nag moom mooy ne nga fexe moom ba yow dootoo xelaatati dootoo gisati dootoo déggati dootoo waxati dootoo doxati dara lu dul yàlla lépp looy dox rek ci biir yàlla la boo gëstoo leneen lu dul yàlla rek jàpp nga ne sa koor googu noonu dagg na dégg nga mu ne loolu moom mooy dégg nga de maqaamay koor yi kon ñeent maqaama yooyu la koor ànde kooroo xam la kooroo xawaasu xawaas bàyyi leeralal ñu ko yàlla defal ci dégg ak topp dégg nga mu ne urahibu bil iqwaani allazina jaa'u min aqtaari al-ba'iidi li yajtamu maana fi haadihi ash-shahr al-habiib bàyyi mi ne maa ngi ndokkeel di dalal mbokk yi nga xam ne jóge ko nañ fu sore ñëw dégg nga de ànd ak ñun si weeru barki wi wayen farudu zalika ma la xaq tabaraka wa taala bi tilawati na xamal ñuy ànd ak ñun di màggal guddi yu tedd yu baax yi si koor dégg nga mu ne nag na nga xam ne tamit di dogal nit si weeru koor moom mooy nit ki nga ut loo ko jox mu ndogu si weeru koor moo xam
guuxu tàndarma la loolu yëpp ak lum tuuti guuxu ndox la wala boog benn daggitu tàndarma la lépp dafay yokk dégg nga tiyaabaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax mu ne man aftara saa'iman kaana maxfiratan li zunubihi wa ataqa raqabatuhu min annaari mu ne képp koo xam ne dogal na aji koor dégg nga de yàlla da koy jégal ay bakkaaram waaye dafay goreel baatam tamit ci safara wa kaana lahu misla ajrihi min xayri an yanqus min ajri shay'in mu ne dafay mel ni tamit yow mi nga xam ne da ngaa woor dégg nga de yool ba ngay am ki la dogal dafay am yool bu toll noonu yool bu toll noonu te du wàññi si dégg nga de yoolam moom tamit dara man saama waftara saa'iman haataani ibadataani wa man zaada allahu lahu fa jaddidoo wajtahidoo fi sahri bàyyi mi ne képp koo xam ne woor nga da ngay dogal ñu woor tamit si koor gi dégg nga de yàlla da lay dolli kon nañ bugg di góorgóorlu nañ bugg di farlu tey góorgóorlu si weer wii nii mais ndax moom weer wii shahrul jiddi wala sa shahru hawayna mu ne weeru farlu la waaye lu nekk weeru caaxaan mu nekk weeru naxante mu ne shahru rijaal weeru góor la wala sa shahru shibyaani asbiya nekku tamit weer woo xam ne weer wu ñuy caaxaane la iqbaalullaahi nañ si jublu yàlla tallaawatan si jàng kitaab yi téeréem bi tatlubuhu ñuy sàkku wa istixfaaru ñuy jàngaay istixfaar da'waahu ñuy ñaan yàlla wa infaaqu ñu si dundale mastatan at lépp lu si attan mi ma ataaka la si li yàlla jox mais na ngay bugg di jàng alquran di si ñaan yàlla na ngay bugg di tuub si weer wii di si jàngaay istixfaar yu bëree bëri dégg nga na nga si bugg di dundale si li la yàlla jox mu ne kulla haadihi talabaati mardatillah mu ne yii yëpp boo koy def nag na nga ko def ngir sàkku si ngërmandeg yàlla rek wa iqtidaa bi habibihi al azam sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci roy soppem bu màgg ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam haadihi al haalatu siyam lii nag moom mooy meloog da nga añu koor wa yu'nika an tawajjuhi ila llahi ida kunta bayna rijaal kulluhum mutawajjihun ila llah mais na nga fexe nga jubale sa bopp jëmale ko si yàlla bu fekkee ne nag yow yaa ngi si biir ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo jubale seen bopp si yàlla ñëpp ñoo nga xam ne dañoo nekk ak yow jubale seen bopp si yàlla yow na nga fexe ba jël sa bopp tamit ga ko sa ñoo nga jubale sa bopp si yàlla wa yaani ka na la doy an zikrillahi tudd yàlla iza kunta maa zakirina boo nekkee di tudd ak ñi boo nekkee ak ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla wa yaani ka na la doy an tilawati alquran nga jàng alquran iza kunta bayna taalina wa halamul axar mu ne bu fekkee ne da ngaa nekk si ñi nga xam ne dañuy jàng alquran da nga fekkee tam ngay jàng alquran bu fekkee da ngaa nekk si ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla da nga bokk ci tudd yàlla bu fekkee da ngaa nekk ñi nga xam ne dañuy jublu yàlla tamit na nga fexe nga bokk si ñi nga xam ne dañuy jublu yàlla nañ amale foofu tey beneen bi ñëw ñu yeggali yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp lépp lu si jub yàlla na yàlla boole ñu yiw bi lépp loo xam ne jub nañ ko si yàlla na yàlla jéggal ñu ko yàlla na ko ñu suñu koor ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane barke Baye Niass ya rabbi barke Baye Ousmane Ndaw assalaamu aleykum wa rahmatullah seen mbokk seen xarit Ibrahima Ndiaye